mbokk yi dal leen ak jàmm seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu wi ñu ngi am mbégte ñëw yees la leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy taw yu yamamaa yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi wante suñ demee suba si ngoon si nañ gis ne que tàngaay bi dina dellusiwaat si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu penku réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ne que tey si guddi asamaan bi dina bëri ay niir yi nga xamante ni nañ àndax taw ay taw yu yamamaay suba nag nañ gis ne que niir yi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi si bët saalum réew mi suñ demee si bët gànnaar réew mi foofu nañ gis ne que naaj bi dina génn bu baax a baax loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi ñu ngi xaarande ay niir yi wàlliyaan si soow réew mi suñ demee diggante Linguère Matam ba Podor foofu nañ gis ne que niw yi nañ foofu asamaan bi dina bëri ay bidéo wante suñu xoolee diggante Ziguinchor dem ba Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi tey si guddi ay taw yu yamamaay wàllum température bi bu gën a néew bi ñu ngi koy natt si gox-goxaan yi nekk wetu Mbuur ak Ndar foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak ñaar lu des si réew mi température nañ dem 20 degré ak ñett ba 20 degré ak ñeent suba nag niir yi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi nañ am ngelaw géej bi nga xamante ni nañ xaarandi ay niir yi wàlliyaan diggante Dakar ba Ndar suñ demee tamit diggante Ziguinchor ba Kédougou foofu nañ tamit nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niiru wante si penku réew mi diggante Linguère Matam ak Podor foofu naaj bi moom dina fa génn bu baax a baax wàllum température bi nañ gis ne que température bu gën a néew si gox-goxaan yi wetu Dakar foofu lañ koy natte foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak benn lu des si réew mi nañ gis ne que température yi nañ dem 20 degré ak ñaar si Mbuur dem ba 20 degré ak juróom-ñeent si gox-goxaan yi nekk wetu Linguère wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi diggante Podor ak si penku réew mi diggante Bakel ak Matam foofu nañ gis ne que tàngaay bi dina dem ba 40 degré ak 40 degré ak benn foofu ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Matam kon mbokk yi si tënk tey si guddi ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay si diggante Casamance dem ba Kédougou suba nag nañ gis ne que asamaan bi dina commencé di leer rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar bi ak si penku réew mi lu des si réew mi nag nañ gis ne si wetu tefes bi foofu nañ fa nemmeeku ay niir si suba si ak si ngoon si suñ demee tamit si bët saalim réew mi diggante Casamance ba Ziguinchor asamaan bi tamit dina fa bëri ay niir wàllum température bi nañ gis ne que tàngaay bi fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan nekk wetu Dakar foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak benn suñ demee nag si penku réew mi gox-goxaan yi nekk wetu Matam foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak benn kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di daje ba suba.